ma ko tey suba su ma takkee micro du ma ko fi defee. ça soit très clair suba mu doog fi defee waaw seen écran bu rëy ba lay mel ni lu kenn xamul. ñaari écran yi tactile. toll ni ab dëkk. dafa taxaw def revue des titres. micro rek waruñoo mën a kii nag. ayca comme nag jàmbat li teg nañ ko si table ji ñu fas yéene jàll ci yéen kaay yi xëy fësal ñu leen di nuyu bu baax yéen ñi nga xam ne yéen ñu taam di jàkkaarloo ñun waxtu wi bu jotee suñu kilifa diine yi. démb nag Chérif Ibou Seyni Thiaw Laye daf maa woo ndeysaan di rafetlu liggéey bi nga xam ne ñu ngi koy def fii Laye Makhtar soppay matinal soppay des médias ndax nag waxtaanu koor gi yaakaar naa ne grand plateau moom saa su ne moo koy tëj ñëpp dañu koy xaar ndax waxtaanam ko am solo moom mooy Sénégal ndax bu waxtaanee si murit yi nga ne murit la mu waxtaan ci Tijaan yi nga ne Tijaan la mu waxtaan ci Laayeen yi nga ne jeex na ak gongo mu dem ci ñaseen yi ceena ba bàyyiwul dara suñu mbokk chrétien yi sax day waxtaan ak ñoom donc nag yaay Sénégal ñaseen yi nag dañoo am ndam lu rëy loo xamee ni Cheikh Mahi Ibrahima Niass dafa def ca Soudan loolu nag faw nit ñi di ko fësal ndax dëkk bu mel ni diggante Soudan bu bët gànnaar ak Soudan bët Saloum ñuy xeex ci ay ñaata at a ngi nii mu mën a dem seet waxtaan ak ñoom ba ñu nangul ko macha allah wéer ngànnaay yi ndamal lislaam la waaye ndamal fayda bi la te dañ ko ci di ndamu Sénégal aussi suñu mag yi moom dañ leen di gërëm bu baax a baax ñaan suñu borom yàggal leen bu baax Cheikh Mahi Ibrahima Niass ndam la daal ndamul Sénégal la ndamul lislaam la jaajëf Yacine da nga ma koy fàttali il faut ñu ñëw waxtaan ci sàccu ko Farba Ngom gi ca këram moom la ñuy daanale koppar yu bari yi nga xam ne dañ koo sàcc sa këram daanaka benn milliard la 800 et quelques millions. loolu il faut ñu waxtaan li sàcc këram ci xaalis liquidité boobu nekk ci biir kër. léegi après dañ si ñëw may lañ ma ko rek suuf su ñu door ko yéen a kaay groupe des médias la tribune man ngeen ma ko jox ci voilà comme ni ngeen ko defee nii rek jox leen ko gars yi sénégalais yi ñu jàkkaarloo ñun yéen a kaay groupe des médias tribune dafa ñëw ci non respect yi nga xam ne moom mooy délai yi Yacine Lo ñi nga xam ne mooy non respect délai yi looloo tax toutes les listes yi nga xam ne ñoom la ñu wax ne ñoo jàll noonu te direction générale wax ne ñoo jàll waa gëm sa bopp nee nañ yooyu la liste de du fi jàll bee boo ñu xam ne respecté wu ñu délai dépôt yi kon nag liste yooyee benn waru fee jàll bu fekkee loi rek la ñuy appliqué du samay kàddu looloo tax gëm sa bopp bokk na si ñi nga xam ne démb dugal nañu seen ëpp recours ngir nag ñaar caay recours ngir yooyu liste yooyee nga xam ne wax nañu ne jàll nañu benn bañ see jàll ba noppi it ñu xam ne kon direction générale la mu publier ci ay liste bu ñu jàll benn bokk yaakaar moom ay listam kenn waxaale ko kon ñoom foofu la ñu ko jaarale le conseil constitutionnel nag dañu nekk kon ci guddi ba bëccëg kenn xamu si bu ñu nekk ci diggante bi la ñu nekk ak Sénégal nee nañu nag benn bokk yaakaar Yewwi Askan Wi ñoom ñaar seeni liste yëpp benn waru see jàll ndax nag wax fa dëgg neex yàlla ku def njombe da nga ba nangu ne def nga njombe ba tey ñu war a mën a jàllale sa liste loolu dafay fi ne ne kon fii ci réewum Sénégal loo amu fi Benno Yewwi gëm sa bopp wàllu defar sa gox aar Sénégal ñoom ñoo ñëpp nag ku si nekk jàppal ne démb yaa ngi woon sa conseil constitutionnel ba ngir nag dugal fa li nga xam ne mooy sa recours sa sàkkuteef jëm ci législative yi nga xam ne moom la ñu dëgmal opposition bi nag bi boo ñu xam ne soit dañuy booloo rek xeexandoo maanaam xàccindoo dóorandoo amandoo ndam wala ku nekk tas xeex sa xeexu bopp ñoom ñëpp rek daal di ku si nekk jàppal ne kon fa ngay doxee rek na xasaay ndax faire bloc contre Macky ou disparaître ndax nag nee nañu Macky mbër la bu nga xam ne nii kenn rek mën na koo daan faw nag ñu booloo xàccindoo dóorandoo ngir mën a jàkkaarloo moom opposition bi kon nag seen ëllëg bi boo ñu xam ne mi ngi seen loxo yéen kaay bi foofu la génne dinañ ñëw comme ni ma ko waxee rek ci mbirum Farba Ngom mi aja Vox Populi bu fekkee jàpp ne da ngeen ma koy jox fu mu nekk nii nag suñu juróom-ñaari maam yi 7 sages yi patas bu tàng be mu ngi seen loxo ndax mbiri patas bu tàng la ñu ko jàppee muy deuxième tour contentieux électoraux yi Benno Yewwi ñoom it ñi nga xam ne joxoñ nañu leen baaraam dugal nañu ñoom it seen i recours ku si nekk 3 recours la dugal gëm sa bopp moom 2 recours la dugal waa wàllu ñoom it ñu ngi ci mbir mi Déthié Fall nag nee na lu ñuy sàkk moo di mascarade bi nga xam ne moom la ñuy dox si jamono ji mbirum grand théâtre yi nga xam ne ñu ngi koy def ci législative yi nañu ko teg ci suuf ndax nag xel xalaatu liste titulaire bu Yewwi Askan Wi ñu koy rejeté ci les élections maître Sey nee na lu mu ci manti doon de solution bu mu ci manti doon ndax bu ñu mën a envisager bi boo ñu xam ne liste Yewwi Askan Wi tamit xel xalaatul mu fi jàll kon ñu ngay passante bal bi ku si nekk mi ngay joxoon sa baaraam te moom nag fa mu ko wéer moo di article LO 185 waa wàllu ñu ngay dang xaafu nag nee nañu fii réew mi toll nga xam ne mënees nañu wax ne xal bu gëmm la te lu nekk mënees na see nag yeewoo te nag mbiri di nga xeeb sa xal mu lakk sa daa
noonu lañ koy faral di waxee nee nañu nag. sa xal mu lakk sa dàgga. mu lakk sa dàgg voilà noonu la kon nag yéen a ngi lii di raam nii bu ñu ko seetaanee sa ñag ba la jëm nañ ci bàyyi xel aar nee nañu nag manipulation yi nga xam ne ñu ngi koy amal jamono ji waxtaanu biir néeg bi ngir nag ñoom ñi nga xam ne seen i liste muy Yewwi Askan Wi Benno Bokk Yaakaar ñoom ñoo gën a xam ne seen i liste manul jàll ba pare waxtaan wi nga xam ne ñu ngi koy amal seen biir cuisine interne boobu yee boo ñu xam ne loolu dafay nasaxal suñu démocratie kon nag nañ ci bàyyi xel suñu juróom-ñaari sages yi nañ bàyyi xel ci loolu looloo tax sax Alioune Tine bu Africa Joms ci yéenekaay bi di Vox Populi di wax le ni démocratie bi fii ci réewum Sénégal fu mu toll lu ndaw rek mën na ko xajamal kon nañ ci bàyyi xel te nag fii ñu toll nii lii di xeeñ neexul te dara waralu ko dudul waaye politique yi ak seen doxalin kon nag conseil constitutionnel bi bie boobu mu xam bu baax la muy doxale waaye Yewwi Askan Wi mobilisation la ñu woote manifestation bu mag la ñu woo askan wi waaye jàppale ne it contre manifestation la ñu fës ne woote mu di waa COGECAR du ñàkk ñoo ngi bokk ci Benno Bokk Yaakaar ñoom nag nee nañu même jour même lieu ak même heure fa nga xam ne waa Yewwi Askan Wi fa la ñu woote di place de la nation ñoom it dugal nañu seen ab demande ngir même jour boobu même heure boobee ñu amal fa li nga xam ne mooy contre manifestation bi fës ne jàkkaarloo waa Yewwi Askan Wi loolu rek mën naa taal réew mi nañ ci bàyyi xel. dëgg fu mu nekk nii réew mi talul loolu góorgóorlu yu seen ndékki añ reer ci boppam. njëkk a dugal de. waaw njëkk a dugal ndax mujjee dugal manifestation defante moom mën naa ñàkk. waaw nañu ko def ci jàmm rek. nañu manifestation pacifique jàmbat sa jàmbat ba pare dem toogaat sa kër. loolu kenn mënu koo bañ ndax loolu si démocratie la bokk waaye woote manifestation pour defante yaakaar naa ne mën naa ñàkk. Le Quotidien dafa ñëw ci investiture yi pour les législatives nee nañu sale coup bu nga xam ne président Macky Sall daf ko def na coup dugal na coup waa parti socialiste dugal na coup waa AFP ndax yóbbu na kii di sunu maam Moustapha Niasse yóbbu na ko retraite réew mi moom waxaale ma ko mbaa mburox soow donc ñoom ñëpp nag fu mu nekk nii investiture yi kenn gisu sa bopp fu mu nekk nii ku si nekk yaa ngi wéy sa cëggali guy di xool fooy toltolaane donc toutes les coalitions dans la bataille pour les recours kon nag coalition yëpp fu mu nekk nii dugal nañu seen ab loxo ngir nag mën a xeex bi mbiru bébé yi nga xam ne dañoo lakk ba jéggi dayoo ñaar ci ay agent de santé jot nañu leen déféré syndicalistes yi nag fu mu nekk nii fenn rek la ñu jublu mooy sunu xalif généraux yi ngir nag ñu ñaan waxtaan ba ñoom agent de santé yooyu ñu bañ a nekk béyu sarax gi ñu dem ci Sud Quotidien du fekkee am ngeen ko Sud Quotidien saisine bu conseil constitutionnel bi tax dossier yi nga xam ne coalition yi jot nañu ko dugal Yewwi Askan Wi Wàllu Sénégal Benno Bokk Yaakaar Gëm Sa Bopp jamono ji daal ñoo fës kee ne jàkkaarloo suñu juróom-ñaari maam yi 7 sages yi dugal nañu seen i këyit fës kee ne nag joxoñ baaraam it kii di Antoine Félix Diome di nga xamal ne kon nag administration bi fu mu nekk nii dafa mel ni dafa rax politique ku su nekk na yem fañ ko yemale rek su ko defee nag réew mi mën a avancé waaye moom Antoine Félix Diome yenn saa yi ak doxalinam dafay saf politique lool nag le témoin daal di dikk ci jamono ji tekkaaral gi ñu ne meeku ci réew mi dafa mel ni lépp nag mi ngi nekk ci loxoy suñu juróom-ñaari maam yi ndax nag am na dogal yu nga xam ne bu ñu ko joxee réew mi dana yëngu lool te lu yëngu lu nekk la ko yëngal la ko ëpp doole kon nag suñu juróom-ñaari maam yooyee nañ ci bàyyi xel le témoin foofu la génne réew mi quotidien dafa ñëw ci rejet bu liste Yewwi Askan Wi les éclairages de Ndiaga Sylla moom dafa jàpp ni bu fekkee rek conseil constitutionnel mi dafa valider décision yu direction générale des élections bien boo ñu xam ne dana metti lool ci ñaari coalition yi bokk na ci Benno Bokk Yaakaar ak nag waaye Yewwi Askan Wi Yacine Seck ni ñu ko doon waxtaanee sànq rek plage bi Mermoz dafa am benn étudiant ak benn élève ñaar la ñu di ay góor ñu dajee ñu fekk leen sa plage ba ñu ngi simmeeku ba ne dung nekk nag sa naka sa dul noonu ñoom ñaar nag jot nañ leen teg xam naa mbirum sëyaax ñoom xeet borom ñaari tur yi jot nañu leen a teg loxo nag réew mi quotidien dikk na ca Libération parquet dafa opposé vetom ci sàkku réquisitoire téléphonique bu Adji Sarr ak Sidi Ahmed Mbaye mbirum Adji Sarr Ousmane Sonko xam nga ne gaañ ñu ngi ci mbir yi ba léegi ndax nag ñoom lu tax ñu ne jaruñu réquisition seen portable yi ndax nag Adji Sarr ak kii di Sidi Mbaye mësuñoo nëbboo ni xamante nañ donc nag amul dara lu nga xam ne nii mënees nañu jàpp ne am na lu nëbbu ci biir en tout cas mësuñu nëbboo ne ñoom ñaar xamante nañ législative yi conseil constitutionnel ñu ne guerre des recours moo fa am Gëm Sa Bopp dafay sàkku ñu invalider mboolem buy liste bu nga xam ne nii dañu wax ne jàll na ndax nag respecté ñu délai dépôt yi Benno Bokk Yaakaar moom dafa bëgg nag liste suppléant boobu ak moom la déposé liste suppléant bi titulaire am bi ñu bëgg éliminer ñu bàyyi suppléant bi ñu bëgg éliminer ñu bàyyi ko mu ñëw nag liste Yewwi Askan Wi titulaire ba moom it nañ ko rejeté Benno Bokk Yaakaar loolu seen recours Yewwi tamit déposé nañu 3 recours
ñu restauré seen liste nationale ñu invalider liste Benno Bokk Yaakaar Aar Sénégal nag nee na conseil constitutionnel bi pataas bu tàng bi mi ngi seen loxo seen dogal nag mën naa yëngal réew mi bi boo ñu bàyyi ci xel bu baax sunu juróom-ñaari maam yooyee ndekete yoo nag lakk gi nee nañ fukk ak benn ñoo si ñàkk seen bakkeen ci ay bébé te Tivaouane waaye am na ci ñett ñu nga xam ne ñi jot nañu leen a sëwe ci lakk gi nga xam ne moo amoon foofee ñi nga xam ne nag waa IGE président Macky Sall na ma ko waxee noonu la ñu ko defee tàmbali nañu audition yi couple présidentiel bi président Macky Sall nag ak Marème Faye Sall ñëpp nag fu mu nekk dañu leen a naw ndax nag bu ñu toogee dañuy wane seen ak jonge gis nañ yenn saa yi président Macky Sall di ko takkal li nga xam ne mooy ay montram parfois mu koy defaral ay kit oreille bi genre yooyu xam nga rek dañu wane seen ak jonge neen daal ñoom daal couple jonge si réew mi bu fekkee ne président Macky Sall ñu ngi koy ŋàññ ci wàllu politique nee nañ nag wax fa dëgg neex yàlla nag mi ngi toppatoo Marème Faye Sall bu baax nag te mbégte mi ngay gis ak ci kanam Marème Faye Sall Yewwi joue son va-tout kon nag yeewu fu mu nekk nii nag carte gu mujj gi moom lay lancé nii 8h02 est-ce que duñ dem sax si farba gi ñu dem ci farba gi laata ñuy xabaabal léegi farba problème am mooy ci source A man ngeen ma ko jox source A voilà farba 890 millions la ñu sàcc nee nañu sa biir këram 890 millions daanaka 1 milliard la. 1 milliard presque. xam nga ne farba mi du toog ba xam ne dina naan tey jii baat naa am dépense du toog ba ne est-ce que tey jii sama courant du coupé macha allah ku liggéey ku nekk nag loolu lay ñaan jaajëf waaye farba waaye nag li si jaaxal nit ñi Doudou Diaw nee nañu nag moom la ñu si joxoñ baaraam nee nañu moom mi ngi li mu doon xam chauffeur am la nee nañu ba tey nee nañ chauffeur am la te daanaka servir garde rapproché nee na il ne percevait que 60 000 francs 60 000 francs chauffeur am si li ñu wax yéene kaay bi mu ngi nii en même temps garde du corps en même temps chauffeur de Farba 60 000 francs la ñu wax nee nañ nag dañu il a fallu ñu teg loxoom goroom ak jabaram ngir moom mu doog a nangu nee na nag sàcc gi moom neexul ba neex waaye 300 millions rek la sàcc moom nee na xaritam nag moo def lépp. 300 millions la ne rek la 880 kii boo sàccee 300 millions. mën nga ko dong di waaw donc moom 300 millions képp la sàcc nañ ko bàyyi. wax fa dëgg moom rek la sàcc 300 millions kese donc ca kër ga. kon nag wax fa dëgg neex yàlla ku doon percevoir 60 000 nga gis ci kër goo xam ne ñu ngi fa denc 800 et quelques mille. ay saaku xaalis. xam nga mi ngi mel ni banquier bu nekk ci banque bi rek nekk ci guichet bi di joxe. sama rakk ji Xadi ma koy nuyu ñoom ñooy joxe xaalis bi ñu leen di fay ay salaire yu nga xam ne wax fa dëgg neex yàlla ay 50 000 ak yooyu ba pare nga bëgg di jox saa su ne mais nag c'est pas une raison. c'est pas une raison bu valable bu tax ngay sàcc xaalis si jàmm. débat bi mooy est-ce que. ça ne veut pas dire que ñoom banque bi nag loolu la ñuy fay ko. est-ce que citoyen ku mu mën a doon war naa mën a thésauriser noonu. xaalis bu toll noonu ci biir këram. est-ce que lan la ci yoon wax loolu je pense que ça mérite également une réflexion. xaalis boobu noonu. ak fu mu jógee tegu ko fenn. foofu la question bi nekk bi waaye. mi ngi doon 1 milliard di ko denc sa kër. les politiciens yuy riche. yow ay milliards di ko denc muy yàqu di koy denc muy maxe ci seen ay dëkkuwaay. jël seen kër yi def ko ay kaaw. wax fa dëgg neex yàlla. kaaw def ko ay kaaw di ko denc. këru politicien genn wàll yëpp boo demee seen kër yi. ay am na ñoo xam ne mënoo xam sax ay kaaw nañ jël ci suuf. ñoom ay chômeur la ñu woon. kon xamul métier bi ba fekk la xaalis yàgg yi nga xam ne changé nañ ko sax. ba ngoom 880. xaalis yàgg yi nga xam ne changé nañ ko. loolu du seen xaalis de loolu seen xaalisu poche pour foofu kay naan ataaya quoi may Yacine may Mame Mbaye may kii quoi ataaya bu fort. c'est-à-dire suñu politiciens yi ni ñuy dundee ni ñuy. fi réew mi toll. loolu nit di feebar faj. lekkuñu naanuñu seen nelaw doyul. 800 et quelques millions yi deful. yow Farba Ngom ngay denc. deful installation yi amoon foofu sa hôpital boobu la. foofu la wax ji nekk. mais kuy oser affronter ko. kuy oser dénoncer ko. kuy oser ni ko lii du yoon. kuy oser fëgg justice. tey nga xoolal da ngay taxaw affronter ko ñu la war a jàppale ñoo jëkk ngemb ñu la sa yoon nekku ci. suñu yoon a ngi ci. ku xëyul gontoo wala yëguñu ko woon ci yow war nañuy laaj bu yenn xaalis boo ko dencee sa kër après fan la jógee. wax na dëgg de. c'est dommage. ak fan la jëm. kenn du Farba. jaajëf waaye Farba. aca kon Yacine El Hadj mën naa dem ci lii gën a fës si jotaay xibaar bi. aywa El Hadj. ma dem ci titre mën ngaa dem directement. ok maa ngi xool liñ ma yónnee nii ci kenn ku ne ñaata la am sañ-sañu denc ko ci xaalis ci biir këram
ngir bu ñu ko laajee mu mën ko justifier sinon bu weesoo loolu. yow loolu da nga ko waroon tës sax loolu woon sax nga. élection législative yi alors ñu wax ci projet politique Yewwi Askan Wi nga xam ni Malick Gueye bokk ci ñoom échec la ko jàppee ndax àndandoo la bu kenn ku nekk da ngaa bëgg a nekk ca kanam démb la doon jiite benn ndaje bu cadre yu bokk ci grand parti doon fekkee dañ ci dellu sax ci biir xibaar yi. laataa ñuy wax ci xibaar yi itam wax ci ay gaalu Sénégal yu ñuy teg loxo ci Guinée Conakry ki nga xam ni moom mooy directeur pêche maritime ni nappkat yee tooñ donte ñu ngi def pexe ngir ñu ñibbisiwaat éducation tey 10 heures daañu débré ñii di waa G20 lañ ci sukkandiku mooy jàkkaarloo gouvernement bi te kat loola mun naa indi ay jafe-jafe ci wàllu examen yi ñu dëgmal.